ñiy déglu xam cax yi te xam càq yi itam kon sama gaa yi ay cewaay kon nanu dem. lii nag buñ ko jàppee fo am njàngale la. cax dafa bokk ci liy dundal wolof te bokk ci li namm am xel, ndax ni saa bu déggee am xelam am ab ca saa bu déggee cax faaw am xelam liggéey te liggéeyum xel mooy li koy namm di ko dooleel, loolu mooy indi cax yi. kon Sëñ Abdou Lahad tey jii ma cax laati cax wow xëy na xam nga ko sax ndax am nga xel yow te réeroo kon firil wi la cax ngir ndaw la loo xam ne soo koy yónni faw nga mar gimiñ gi muy door a dem tegtal ko yoon wu mu fëx. su ndaw la àggee balaa wax la nga ko yónni itam danañ ko opéré ndaw lii kan la nag ma ko wax tontu lu leer naññ nag ndem xam nga lii ma la jox ndegam xamoo ko keneen koy tontu wax ma lu sax def naa ndaw la lu compliqué ndax loo xam boo koy yónnee balaa dem faaw nga mar gimiñ gi ba àggee it ca ki koy daan jaww rek ne dañ maa yónni ci yow waaye balaa wax lañ ko yónni faaw dañ ko opéré. jaajëf sëriñ Moor sa ceex wee neex te am solo sax sa xel rafet na sa wax jub nang fi yàgg ta sax ndaw lii nga wax ndaw la loo xam ne yiwam ga mu yor ak yar ba ak maandu gam am loo ko yónni mu fëx ndaw la lu siiw te itam nit ñépp ko xam ku nekk koy yittewoo ngir mënta ñàkk di dox ndaw la lu am suturaak tegginte boo ko xamul manaan la mooy ambulon day denc sa kare sax ndaw loolu ngay wax mooy ambulon boo koy yónni ab leetar faw nga mar gémmiñ nga muy door a dem bu àggee balaa wax la nga ko yónni bu demee danañ ko opéré mooy dañ koy xotti. Masha Allah. Jazakallahu xayran. tontul ma cax wii di ñëw bul jàq nag ba ne us daa yomb ngir soo ko seetloo xam ko dal di ko gis garab la goog am na fukk ak yaar ci ay banqaas wala fukk ak yaar ci ay wanqaas banqaas bu nekk xobam fanweer la nanga ko xiyaas juróomi tóortóor la xob way am ci bis bu ne it te ñaari tóortóor ya naaj lay féete ñett ya des ca kër ga lay féete tontul wax garab gi gumu wanqaas ya ak xob ya ak tóortóor ya wax ko mu fis garab la goo xam daal am na fukki banqaas ak ñaar banqaas bu nekk am na fanweeri xob bu nekk bisu sedd na tóortóor juróomi tóortóor ñaari tóortóor yi ci naaj wi lay féete ñetti tóortóor yi féete ci kër gi garab geeg wanqaas yeeg xob yi lu mu doon. sëriñ bi loolu moom dana compliqué de xanaa ñu jéem rek. yow doomi mbër laay waxal farlul te jàngi ba tas ngir kat du ñàkk ci mbër yi kenn dëkk la bis bayit wi ci topp nag maa ngi koy jéggalu lool ndax dafa mel ni kuy bàkk waaye kaf la rek. man nag damay doomi mbër di sët ci mbër doon nu it ak bër ci saa yaari maam moo tax du ma yaafus ak di ko jéggalu enfin. garab gi mooy at mi vanqaas yaa di car ya ca am garab gi mooy at mi vanqaas yaa di weer ya ca am xobam ya ñooy bis yi fanweer la na ngeen ko xiyaas julli juróom yee di tóortóoram ya nan ko saxal ñett ya ñooy ne ca kër ga naaj wa yaar ya ca des maanaa garab gi nga wax mooy at mi am na fukki weer ak yaar mooy bànqaas yi kon xob yi nga xam ne moom lay am ñooy bis yi nga xam ne ñooy am ci weer wu nekk di fanweeri bis yooyu bis bu ci nekk dana am julli juróomi julli yi ñuy bi julli ci bis bi julli juróom yooyu ñaari julli yi ñooy féete ci naaj wi muy tusbaar ak takkusaan ñetti julli yi ci des muy timis gee ak suba ñooy féete ci biir kër gi. mbayeeguma la Cheikh Abdou waaw aw caxa ngi wa yomb waa ji déglu ma
jox naa la téeméeri dërëm jëndal ma téeméeri picc bu mu ëpp bu mu yées téeméer ba yéen na jeex wutal gaaral ma te ñetti xeeti picc laa lay jëndloo te ndax pitax picc yu sew déggal ma te tan juróom la pitaxit benn dërëm picc yu sew fukk dërëm tekkil ma ñaate ca tan nga jënd ak ñaate pitax picc yu sew ñaate nga wut leeral ma maanaam dama laa jox ak téeméer ne jëndal ma ci téeméeri picc na doon téeméeri picc yam ca képp téeméer ba day jeex doo indi weccet ñetti xeeti picc laa soxla tan petax picc yu sew tan mu nekk juróomi dërëm lañ koy jaaye pitax tan juróomi dërëm lañ koy jaaye pitax benn bu ne dërëm lañ koy jaaye picc yu sew nag fukki picc yi mooy ja dërëm kon nooy def nag ba téeméer bi yem ci képp ba ñu yées téeméeri dërëm yoo xam ne ñetti xeeti picc nga ci jënd te tollawuñ njëg te xaalis bi da ciy yem picc yi yem ci tan benn juróom pitax benn dërëm fukki picc dërëm xanaa ma jéem rek danaa la tontu lu la leer dëggal ma téeméeri picc yaa ngi nii seetal ma fukk ak juróom ñett ci tan laa jënd mu di juróom ñeent fukk waññal ma picc yu sew ma jënd ci juróom ñett mu di juróom ñett fukk nangul ma dellu jël ñaari dërëm jëndal la ñaari pitax benn dërëm neexal ma soo fi yeree weneen caxit yónneel ma tekki ko bu mën a doon andil ma waaye sëñ bi nag duma la bàyyi yow it dama lay cax de ma ni dal waa sëñ Mor mayit ma cax la fi jaan joo xam ne saa yu bawoo ca pax ma suy del si dootul xaj ca fa mu jóge woon dafay wëreelu su génnee fépp lay dem itam ku nekk ci jot mu siiw lool jaan ji moom lu mu doon jaan joo xam ne su génnee ca pax moom dëkk bu ciy del si dootu ca xaj jooju jaan la si Abdou Lahad jaan jaa di wax ndaxte wax ab bal la fu mu ne bërit doo xam fu muy dal te dootul del si fa mu jóge woon ku nekk ci jot te mën naa yàq der ba du jag mën naa defar it na ngay wax luy defar lu mu doon amoon na bis yaari baay ñoo ànd ñëw sama kër te baay bu nekk nga ànd ak doom ju wér ju mu jur ñaari baay amoon na bis yaari baay ñoo ànd ñëw sama kër te baay bu nekk nga ànd ak doom ju wér ju mu jur ma daldi fa yenti pom jox leen ku nekk pomam téewul mu des benn pom ak jaaxle daldi ma wër lu tax mu des benn pom laay laajte waaju ko xam na daldi tontu te leeral lii ma laq bu wér ñaari baay ñoo ànd ñëw sama kër te baay bu nekk ma nga ànd ak doom ma yor fi ñeenti pom ku ci ne ma jox la benn pom mu des fa benn pom lu tax mu des benn pom Abdul Ahad yaari baay yooyu ñëwoon ci sa kër ku nekk it ànd ak doomam te muy ji mu jur ab baay la bopp dafa ànd ak doom te doom ja itam indaale doomam sa tub góor gii la léegi mu biir li tax mu des benn pom mooy ñett lañ te itam teewul mu doon yaari baay ak yaari doom ak wér jërëjëf sëriñ bi benn bi kon laay mujje man tey dama waaru booleeg jaaxle gu tar moo tax damay laaj ko xam lii kaay te wax ma ko far mbindeef mu am yàpp am yax ya féete ca kaw yàppam wi féete ca biir kuy caqi cax wi nabar ma dellu laaj fi mbindeef moo xam ne loo ko tegal mu lekk lépp te buy naan daa di faatu bu wér maanaa dafa mel ni kon ñaar la mbindeef moo xam ne aw yàppam dafa féete ci biir yaxam ya féete ci kaw te liñ mii noon mooy yàpp moo daan féete ci kaw mbindeef moom nag ay yaxam moo féete kaw meneen mbindeef mi dañoo wax ne loo ko tegal mu lekk ko te bu naanee rek faatu ay xool ba xam
lii kay jërul jaxle yow Cheikh Abdou yomb na lool ku am xelam set bu seetloo daldi xam ko bu wér. tontam la mooy nen ndax it nen yax ya moo ne ca kaw yàppam wa nekk ca biiram loolu ñépp la biir. mbindeef mi dul suur te buy naan faatu mooy sawara loo jox mu lekk te buy naan daldi far ne tasar. salaamaaleykum wa rahmatullah. seen cax yi neex na waaye it jàngale na kon nan ko jël rek jariñoo yellati na waaye Cheikh Abdou Lahad Ka daa mel duñ la bàyyeegun wayoon nga wenn way woo xam ne yaakaar naa yaa ngi ko tuddee complexe mooy niñ bañee li nga xam ne mooy suñ culture daanaka complexe jàpp ñu ba tax